نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. mbokk yi tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel na delsiwaat nañu ci seen télévision di Gandiol TV tabarakallah ànd ak suñu technicien Pape Maguette Fall ak Seyid Moussa Sarr tabarakallah di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla na yàlla nangul ñoo suñu koor gi yàlla may ñoo mottali ko ak jàmm ak salaam feebar bi xew ci jamono muy coronavirus bi ñaan yàlla na jële ko ca na mu gën a gaaw bi. ba tey ñu ànd ak yéen ci seen tafsirul quranil karim ñu ngi woon ak yéen démb ci aaya bi incha allah aaya boobu la ñu fas yéene àggali yemoon nañu ci yàlla ba muy wax wala tajassasu bu leen di lañ bët mbiru jaambur yi di gëstu secret jaambur yi te mu mel ne doomu aadama yi dañoo sob balaa ñuy am jàmm rek ñu gis nit ki yor dara ñu ngay jéem a xool loolu moo am naka la ko amee foofu la ñu taxawoon ak yéen démb ci aaya bu tedd boobule. kon ba tax na dañuy dénk jullit ñi rek ku nekk na nga moytu loolu na nga ko moytu ndax ci bàkkaar dong la jëmee ndax saa yoo xoolee gis naa ni ki am na dara nga ne ci fan la jëlee lii boo xoolee ba xamoo fu mu ko jëlee nga daal di ko tuumaal ngay dem dikka daal da koo sàcc. bari na ñi am alal tey ji ci réew mi ñu ne dañu koo sàcc te la ko yóbbee nag doo ci am renseignement yu leer waaye da ngay lañ bëti ba amatoo looy waxati nga daal di ko tuumal te ku nekk xam na li ci tuuma lislaam da ko tere waaye maa la sëf ci suñu jamono mu nekk jamono ja nga xam ne jamono ju yéeme la nga xam ne ñaata ci ay nit ñoo xam ne tuumal nañu leen la leen ko yóbbee mooy bañ a jëfandikoo aaya bi yàlla wax wala tajassasu ñaata la ñu tuumal ci ay nit xoolal ma rek ñi ñu tuumal bu njëkk sax amoon nañu chance ndax ku ñu mësaan a tuumal aaya dina wàcc daal di la setal yaay Aïcha ba ñu ko tuumali aaya alquran wàcc na daal di ko setal waaye tey nag suñu jamono ku ñu tuumal tey nag ban aaya moo koy setalati aaya wàccatul. kon mu mel na bari na ñoo xam ne tuumal nañu leen dañu mën a sete fii ci àdduna yowmal qiyaam dong la ñuy sete kon naka la nag ki leen tuumal nag ñu xat ci àdduna ñu leen di xoolee bët bu ne kon yooyu jullit ñi nañu koy éviter xam ne yàlla bu ne wala tajassasu rek suñu avantage la ñun jullit ñi ndax am na yuy mën a judd ci gannaaw ga ñu bañ caa àgg incha allah. aya ba tey mu ngi wax aya ba waxat ne wala yaghtab ba'dukum ba'dan wala yaghtab ba'dukum ba'dan yàlla nee na bu kenn di jëw kenn. xool aya bi na mu riche rek yama ñuy tere ñu ne waaw tuumal nit wax nañu ko yàlla ne nag wala yaghtab ba'dukum ba'dan bu kenn nekk ci place di jëw keneen. sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko laajee jëw dafa ne mooy nga nekk ci foo xam ne yaa ngi wax ci nit loo xam ne lii moom bu teewoon doo ko ñemee wax ci kanamam dontoon ne sax am na. kon nag jëw dafa grave yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newuñu ci hadis nit ki saa yoo jëw sa mbokk jullit mel na ni yaa ngi lekk yàppam. kon nag jëw dafa grave nañu koy éviter bu baax ndax dafa am bés yonent bi ci firnde ne booy jëw nit yaa ngi lekk yàppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci jàkka ja téye mbuusu yàpp am saxaaba yu ne Zayd demal nga ne yonent bi mu may ñu yàpp yonent bi ñëw Zayd ba mu ko waxee yonent bi ne ko demal nga ne leen duma leen may yàpp ndax lekk nañu yàpp waaye gis nga Zayd wax leen ko ñu ne Zayd demal nga ne ko ñetti fan a ngi gisuñu yàpp Zayd ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko ne leen duma leen may yàpp Zayd wax leen ko doyu leen ñu jóg fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk
ñu ne yonent bi Zayd ñoo ko yónni nga ne ñun lekk nañu yàpp te ñetti fan a ngi gisuñu yàpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen ay cure-dent ne leen secretu leen waaye li leen jaaxal mooy ku secretu rek daal di génnee lumb yàpp ci sa diggante loo bëñ yi ñu ne wàll yi fu ñu ko lekkee te ñetti fan a ngi gisuñu yàpp. yonent bi ne leen est-ce que bi ngeen yónnee Zayd amul lu ngeen doon wax ci moom ñu ne leneen la ñu wax mooy xam nañu ne ñu ngi koy yónni waaye du indi dara loo ko yónni du ko am. yonent bi ne leen loolu dafa mel na dangeen ko doon jëw kon nag nañu moytu jëw moo tax yàlla ne wala yaghtab bu mu jëw baadukum leen net si yéen baadan leen net. mu mel ne am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu toogee ci jotaay tànk nekkuñu ci deru jàmbur duñu am jàmm tànk nekkuñu ci jàppal diw bàyyi diw duñu am jàmm. rawatina weeru koor bëccëgu weeru koor nga xam ne war nañu ko gën a éviter dafa mel na nit ñi seen grand place yi ci li ñuy gën a saware pour jëw te xamuñu ne gémmiñ dafa warul jëw saa yooyu jëwloo sa gémmiñ rek day dem ba yàq sa koor kon yooyu nañu ko éviter bu baax. mu nekk tamit yàlla li tax mu tere ko tamit dafa am xeet bu bon bu nekk ci jëw nit ñi mënuñu ko xam nag ndax dem nañu ba miin nañu xeetu jëw fi ñoo nekk ni miin nañu ko ba mënatuñoo xàmmee xeet wi ak xeetu leneen. c'est grave ndax bu ñu demee ba ne bés yonent bi toog na ak soxaaba yi jikki am xeet bu gilli soxaaba yi taf seen bakken ne waaw li moom xeet bi xasawul na de yonent bi ne leen est-ce que xam ngeen lan la ñu ne ko xamuñu ko. yonent bi ne leen dafa am ñu nekk ci place sàngam di jëw ay nit xeetu jëw boobu nag moom moo gilli ba yegsi ci ñun. ñu ne ko waaw pourquoi léegi ñun mënatuñoo xàmmee xeet wi yonent bi ne nag dafa mel na ki nekk ci der fi ñuy liggéeyee der yi boo fa yàggee di toog xeetu der yi dootu la déranger. jëw noonu la mel si ñun nag dem nañu ba miin nañu ko ba nga xam ne xeet wi mënatuñu ko xàmmee ak xeet yi leneen ndax nu ñu miinee jëw. kon mbokk yu tedd yi nañu bàyyi xel waxu yàlla xam ne yàlla tere na ko. tey ji am na baat bu ñuy tuddee xawma dëmm ñu ne may kii lekk nit ma ne bu dee dëmm am na day xanaa dañu naan jëwkat yi ñoom ñooy dëmm yi ndax ñoom ñooy jël di lekk deru jàmbur kon nañu ko éviter bu baax. alors riba yonent bi newoon na moom moo gën a grave 30 ziniya fanweeri njaalo benn jëw bi nit ki jëw moo ko gën a grave. ñu ne waa pourquoi mu gën ko grave yonent bi ne parce que nit ki boo ko jëwee bàkkaar ba ngi des sa diggante ak moom waaye kii njaalo bu jéggaloo borom ba yàlla mën na ko jéggal. waaye yow mi nga xam ne yaa jëw nit nag tànk demoo ca ka nga jëwoon ne ko maa la jëwoon ba sàngam jéggal ma kenn du la ko baal. te nit rëy na nag pour dem ci mbokk jullit bu mu jëw nan ko baal ma àq ndax maa la jëwoon ba tax na jëw lu grave la bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne yàlla nee na sama yoon newu ca. loolu diggante jaam bi ak moroomam la tànk ka mu jëwoon jéggalu ko man yàlla sama yoon newu ci. te nit ki nag war na xool àdduna nag xool àllaaxiram xam ne àdduna dafa jeex ay àllaaxira la ñu jëm. àllaaxira may li nga xam ne moom mooy des moom mooy sax kon nañu bàyyi xel bu ñu demee ba jàkkaarloog suñu boroom jàkkaarloog suñuy moroom ñu ñuy àtte suñu diggante ak ñoom ci kanamu boroom bi ngal la gàcce bés boobu yaakaar naa gàccewu àdduna moo gën a woyof. nga dem ci nit ki ne ko jëw naa la baal ma moo gën a woyof nga koy xaaree ëllëg yowmal qiyam. te mu mel na nit ñi nag yowmal qiyam dafa mel na miin nañu ko ba nga xam ne ñam bàyyituñu ko xel ndax dafa mel na àdduna police lañu gën a ragal ka nga ne leen bàyyi naa la ak yàlla. te
te xamuñu ne ku ñu ne bàyyi naa la ak yàlla nag loolu beneen mbir la boo xam ne bu ëllëgee mën na la indil gàllankoor bu rëy tabarakallah mu mel na mu nekkoon seen mbokk yi daara Oustaz Bibi Diouf ci télévision Gandiol TV nekkoon ak yéen ci tafsirul Qur'an bi wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي